mbokk yi kima leni wan moy serigne moy pam malik di chat ci alhaji mbaydon dambay tay ki dem di chat ci serigne babakar si alhaji mbaydon dambay jël chatam tuddé ko chatu serigne babakar si mu ngi ni tok di pam malik adina xam ko pap tay ñu am une grosse perte di tuwab di wax ma waxtana ben way sank mu ni ma sunu borom du def lu ñaaw way dina def lu metti tabarakallah muy sa turundo di sa xarit ma xam ko bi nga déggé nouvelle bi tay lan la la wa bi ma déggé nouvelle bi nak wax deug yalla waxna ko sank def ma fateli bër ki dem gentu guma gent ci mom ci gatal mu ni ma dafa am lim bo xamni ci mag ni damay dem moteli jiko bark seigne babakar nga xamni rek mag ni suñuy dem da nañu yeglu waye ma sant ci yalla ni ñu xébo ñun sama turundo tagunu ci gent koku dañ ci sant yalla waye nak elage nga yek ni ki ñepp bëggon dem wallahi yalla moko bëggon serigne babakar si bëkk ta xam nga ni serigne babakar xol bu mu def nit xol bobu yalla dina fa def nit koka yalla dina ko def ci xol yeb ndax serigne cheikh neena ciofel tombe leer la serigne pa malik si yalla mo jël tokantalu leer ci mom def ko ci xoli nit ni rawatina xoli talibi cheikh yemena ci kuni assalamu alaykum rek nit ni di bëgg ray seen bop kon nga xamni lolu leneen la bi ci dess ñu sédel ko ni nit ku 10 la ta simple boko fekke kërëm da ngay xamni ku yiwa ngi ni ku tedd ngi ni ku am personnalité ngi ki xam ñi mi donde ngi ni elage dal ci gattal dañ koy ñaanal ñi mu don yalla nañ ko téru yalla nako baye mbeut téru di señ babu kersi ndax bi seigne babakar fatou serigne cheikh daf ni ko bul wax dara buñ koy denc ci bammel nga koy gissat allah ñu denc ko ci bammel mu giss ko ci salle bi lolu ku ne deg nako mais xana lolu warul seigne pamal di wax nan seigne babakar mayal na ma ci bopam bis bu ne ma giss ko 9 fois giss nga bi mi wax lolu avant mu koy wax ci micro wax na mako ci negam boba mak omar touré ñu and ci salam astaghfirullah mu ni sama papa dama koy giss même ci circulation bi dama koy giss seigne babakar nga xamni ki nga xamni dem na laquna di gisante ak yow so deme mom am nañ yakarni mo lay tero mo waxtara sank ben nit mo ni ma serigne pam mari dang koy xore xamni prince la lolou lan la lolou lan moko def wa prince xam nga prince prince parce que batu prince lu doy war la waye tamit lim fi may waxe ak yow rek moy prince gi yemina dal mbok yi gis ngeen ko mu ngi non emotion japp nako mom mi alhaji mbaydon de mbay ki moy tiatam waye daf ko tuté tiatu ki mu gëna fonk moy serigne pam malik bu serigne babakar si lolou mo len bolé ba paré yalla dogalit mom moko may salatul fatiha mom mi serigne pam malik ba paré nak di xaritam nak tabarakallah mu ngi nonu gis nga ko ñukoy interroge mu dem ba ci biir mëna tulen ndax émission pap xamna après inshallah dañuy ñëw def émission spéciale ci sa tour xamna ya ngi préparer ben way boko war way wallahi tekat azar amul ndax fani rek ma ngi don wayentu ci mom jotona ko ki waye comme hal bi laaju ko yalla yalla tere inshallah rabbi mbokk